dëkkaloo fi ñu dëkkul lu tubaab di wooye calomnie politique mooy di sosal nit ki di ko wax lu amut ndax lan ndax bëgg a lëndëmal xelu nit ñi ak bëgg tamit jël nit ki bëgg ko présenter comme étant un traître daanaka jàmm ñoom dañuy wax waxu jàmm askan bi mi ngi ñuy déglu dañuy seetaan kuy wut jàmm su yeewoo këram su amulee miroir na dem wuti miroir ñu may waxal xam nañ seen bopp parce que biir Yewwi Askan Wi ñetti pàcc fa nekk ñett mooy ñu may wooye xam nu ma koy waxee ci wolof mooy ñu may njëkk a wooye les uns mooy ñii les autres mooy ñee ak les et cetera mooy ñeneen ñi rek dama ne ñii ñetti lañu ñoom ñoo sos coalition Yewwi Askan Wi mooy suma wóojur ma koy jox wàccuwaayam mooy Serigne Moustapha Sy maa ngi jël à témoin suma conseil politique yi ngi nii ëpp na weer maa ngi koy jéem a gis dugal naa suma demande d'audience xam naa dafa xaw a xat wante ma koy renouveler par voie publique papa soo amee jot recevoir ma parce que Sénégal moo tax ñu nar a toog waxtaan loolu mooy dëgg parce que ñu fi mbal-mbalu yépp dama ne papa ba ngay politique am na ñenn ci ñun sax judduguñu woon te tey Sénégal la soxla mooy beneen bi mooy suma doomu ndey fu mu nekk dafa nekk ci xat-xat donc moom kenn mënul jot ci moom ñetteel bi mooy suma xarit di suma candidat di Khalifa Sall mi ngi bitim réew waaw démb ba ñuy installé bureau bi ak ba ñuy génne seen communauté seen communiqué fan lañu jaar ñoom ba toog ak ñetti ñooñu yéen gis ngeen sax nit soi-disant di représenter un parti politique nekk télévision en direct di wax lu dul dëpp di wax lu dëppul ak dëgg Khalifa Sall dugg en direct di ko démentir kooku il ne peut pas parler au nom de son parti je suis désolé te ñun parti boobu dañ leen respecter parce que dañu fonk seen kilifa il faut respecter les chances te Khalifa Sall moom moo dox parti boobu parce que personne n'avait accès à ce parti à part Khalifa Ababacar Sall les autres mooy ñee ñoom daanaka ci gàttal ñun dañu dem wuti dépense dem duggi marché togg ba mu saf-saf ñoo yekk leen togg leen ñu waxtaan gars yi ñoo toog mu am nag les et cetera ñeneen ñi waaw man damay laajte rek waaw kuy luwee nekk fan lay jaar ba dàq borom kër gi damay laajte parce que yéen ñi ngi commencé bëgg ñuroo yebel Yewwi Askan Wi ngeen jégal ma ci kàddu yi du poulailler coalition politique la ay kilifa ñoo fa toog ñu am charte bi ñu doon ko respecté ñu ne amul benn décision bu ñu mën a jël te kilifa yi tooguñu fan la kilifa yi toog fu ñu toogee dafa am nag ñenn ñi ñu bokk ci ñoom ñu ne ñoom nañu def seen képp kàttan ba Khalifa Sall ñu mën ko diaboliser parce que comme que bokkul mi ngi ci kaso bi ñun ñu mën a doon candidat mën a am seen ay voix loolu mooy dëgg bi mooy ñu may woyee les autres et les et cetera dama ne ànd nag dal te ngeen ñite parce que lu ngeen di def nii saful suukar saful poobar saful xorom saful cube magie yenn yi sax dafa ñuroo à la limite sax ab ñàkk jom il faut apprendre à se respecter ñun ay kilifa lañu